Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. dañuy doore xibaar yi ak mercato de Lyon jeune attaquant bi di Boulaye Dia di évoluer ci championnat bu France ak football club bi di Stade Reims jokkati xibaar yaa ñuy xamal ne jege na loolu ngir dem fi nga xamante ne moo di ci Olympique de Marseille gannaaw bi nga xamante ne ñii di waa Marseille complété nañ signature kii di Pape Gueye jamono yi ki ñu teg seen bët moo di jeune attaquant bi di Boulaye Dia toll ci 23 ans nekk foofu ci Stade Reims jokkati xibaar yaa ñuy xamal ne kii di directeur général bu Stade Reims sax mu ngi xamle ne kii di Boulaye Dia bokk na ci ñetti joueurs yi nga xamante ni war nañoo génn foofule ci Stade Reims kayiti xibaar yaa ngi xamle ba tey ne kii di Boulaye Dia am na yeneen ñi club yu koy topp foofule ki ci mel ni Stade Rennais ak ñii di waa Brighton waaye kayiti xibaar yi ba tey ñu ngi xamle ne ñii di waa Olympique de Marseille jamono yi jege nañu loolu ngir am accord ak ñii di waa Stade Reims ngir mën a signé kii di Boulaye Dia njëg gi nag bu ñu koy xeema mu ngi toll ci 10 ba 12 millions d'euros fukk daal ba fukk ak ñaar ci ay millions ci xaalisu euro moom la ñii di waa Stade Reims di war a laaj ci ki nga xamante ne moo di jeune attaquant bi di Boulaye Dia kon jeune attaquant bi di Boulaye Dia toll ci 23 ans di international sénégalais nekk foofu ci Stade Reims mën na mujjee ji foofu la ci Olympique de Marseille gannaaw bi nga xamante ne discussion yi avancé na bu baax a baax te ñu ngi séntu ne du yàgg dara kii di Boulaye Dia dina signé foofu la ci Olympique de Marseille. dañuy jàll ci beneen xibaar ki nga xamante ni moom la ñuy wax Malick Thiaw nekk jeune défenseur central bi nga xamante ni origine sénégalais la nekk foofu la ci Allemagne du jouer ci football club bi ñuy wax Schalke 04 wax nañu ne signé na premier contrat professionnel ak ñii di waa Schalke moom Malick Thiaw jamono yile wax nañu ne mu ngi toll ci 18 ans fukki at ak juróom-ñett képp la am nekk ku xereñ jeune la maanaam xale bu ndaw la waaye nag nekk na ku nga xamante ni daal wane na boppam ni ki ren jii may nañ ko chance ñeenti yoon joué na lu toll ci 4 matchs ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Schalke 04 jamono yi nag wax nañu ne am na 18 ans ba pare signé na premier contrat professionnel am ak ñii di waa Schalke 04 te ñu ngi séntu ne dina fa des lu toll ci ñeent at contrat bi dina ko yóbbu fii ba 2024 jeune Malick Thiaw nekk défenseur central di origine sénégalais nekk foofu ci Bundesliga bi ak football club bii di Schalke 04. Demba Ba nekk international sénégalais di évoluer ci championnat bu Turquie ak football club bi ñuy wax Istanbul Başakşehir dugal na li nga xamante ni moo di 11e biom de la saison ni ki démb ci jongante yi nga xamante ni doxoon na seen diggante ak ñii di waa Antalya Sport. football club bam bii di Istanbul Başakşehir di wéy di des ci bopp championnat bi ak 63 points ñu jiitoo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci deuxième place bi di Trabzonspor bu Pape Alioune Ndiaye ak 5 points Trabzonspor bu Pape Alioune Ndiaye ñoo nekk ci deuxième place bi tey jii ñu war a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Galatasaray waaye Demba Ba ak Istanbul Başakşehir di wéy di des ci bopp championnat bi ak international sénégalais bi di Demba Ba dugal lu toll ci fukki bal ak benn ci saison ren bi léegi bu dee Papis Demba Cissé nag moom mu ngi wéy di wane boppam ba tey foofu la ci Turquie ci jogante gi nga xamante ne amoon nañ ko ñoom waa Antalya Sport dugal na 20e biwam ni ki démb moom Papis Demba Cissé mën nañu wax ne sax mooy meilleur buteur jamono yi foofu la ci Turquie toll ak ki nga xamante ne moo di Alexandre Charlotte nekk foofu la ci Trabzonspor moom international sénégalais bii di Papis Demba Cissé dugal ñaar fukki bal ci championnat bi mu dugal lu toll ci 24 bi ci li nga xamante ne moo di tout compétition maanaam jongante yi nga xamante ni joué na ko foofu la ci Antalya Sport toll ci 34 jongante wala 34 match dugal ci lu toll ci 24 bi 4 doublé la ci amal ak benn triplé moom Papis Demba Cissé 24 bi ci 34 match yi nga xamante ni joué na ko foofu la ci Antalya Sport Papis Demba Cissé meilleur buteur ci championnat bu turc. dañuy wéy ci transfert yi foofu la ci Europe kii ñuy wax James Rodriguez nekk international colombien di jouer foofu ci Real de Madrid jamono yi wax nañu ne ñii di waa Real teg nañ ko ci taabal ji gannaaw bi nga xamante ne benn at moo des ci contrat am ak Real de Madrid jamono yi la ñu ngi def ay pexe ngir jaay ko balaa contrat bi di jeex ni ki déwén ñii di waa Arsenal Everton ak Manchester United ak ñii di waa Wolverhampton nekk foofu ci English Premier League bi ñoom ñeent club yi yëpp taxaw nañ temm ngir jënd ki nga xamante ne moo di James Rodriguez. Thomas Partey nekk international ghanéen di évoluer foofu la ci Espagne ak football club bi di Atlético de Madrid ñii di waa Arsenal ñu ngi continuer di topp ki nga xamante ne moo di ghanéen bi lee wax nañu ne dig nañ ko ne dinañ ko tripler li nga xamante ne moo di salaire bi muy faye ko foofu la ci Atlético de Madrid bu dee signé na foofu la ci Arsenal. fële ci Allemagne Jadon Sancho nekk international anglais bi nga xamante ne mu ngi évoluer foofu la ci Borussia Dortmund wax nañu ne ñii di waa Manchester United juboo nañu ak moom ci salaire bi nga xamante ne moom la war a fayeeku bu fekkee signé na ak ñoom 140 000 euros par semaine moom la ñu wax ne moom la ñu koy fay moom international anglais bi di Jadon Sancho
li nga xamante ni daal moo gàllankoor transfert ba fii ñuy waxee moo di ñii di waa Manchester United pareeguñu ngir fay 120 millions yi nga xamante ni moom la waa Borussia Dortmund di laaj loolu daal moo gàllankoor transfert bi jamono yii la waaye déggoo am na ci diggante joueur bi ak ñii di waa Manchester United 140 000 euros moom la ñuy wax ne moom la ñu koy fay chaque semaine bu dee signé na ak foofu la ca Manchester United. loolu lañ leen amaloon ci xibaar yi ci foot transfert ak mercato de Lyon ñu leen di wax ne man ngeen di bàyyi seen i commentaire te ngeen like suñuy vidéo te bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di Sen Sport 221 the best sport channel.